seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. salaamaaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes dalati leen ak jàmm comme ça su ne nañ koy defee heure bu combat amee ba jeex ñu seet ci ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye doomu Pikine waaye nag démb mu am lu ko metti ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Franc waa Parcelles waneti nañ seen bopp jëmale ci wàllu Pikine Pawlish maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax di la nuyu di masawu nag képp ku juddoo Pikine yaroo Pikine màggee Pikine di leen masaw di leen gën a masaw parce que neexul ci xol neexul waaye nañ gëm ni suñu borom moo am yàlla mooy xool li ko neex mu def di nuyu tamit di masaw Aline Fall surtout di masaw Aline Fall maa ngi masaw di masaw Del Péro surtout Del Péro di masaw Ifra Serigne Mor Thiam Aziz Tek Tànk di masaw képp rek Serigne Mor Thiam Aziz Tek Tànk Del Péro Serigne Mor Thiam Ifra surtout Ifra ma nga ne koy masaw Ifra maa ngi lay masaw baax a baax parce que nag mérito nañu pour ñu masawu parce que nag boo nekkee ci am mbébét ànd ak say xarit di ànd ak yow bés ñëw tey ñu ñàkk tey ñëpp a ñàkk ñun ñëpp a ñàkk kaay man musuma amee nii lu ma naqar sérieusement lu ma naqar yi musuma ko amee nii démb waaye nag sant yàlla la maa ngi nii sant yàlla baax a baax. Pawlish combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Franc bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg combat bi dañuy ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk xam-xam ñu ni dañuy wax ñu ci bari waxoon ni Ama Baldé day daan Franc tey wax jooju nga xamante ni waxoon nañ ko suñu borom weddi. dañuy duul ñoom ñëpp dañuy duul ah moo dugal ci sëriñ si dañuy fen ñoom ñëpp dañuy fen moo dugal ci ñoom soo bëggee suñu waxtaanee bu ma dugal ci ñoom ay fenkat lañ ñoom ñëpp ay dulkat lañ ñoom ñëpp la A ba Z waaw ñi nekk ci internet bi di wax ju amul ñëpp ay fenkat lañ du ma ci ay fenkat lañ ñoom ñëpp waaw ay fenkat te ku ma ci gis mu wax ci waxee bu ma la gis naa la noq ñëpp ay fenkat lañ waaw waxuma ci kenn ay fenkat lañ ñoom ñëpp laa wax waaw. mais lan nga jàpp ni moo manqué Ama Baldé ci combat bi parce que Ama bi mu sumee ko ñu ci bari ne nañ état physique am dafa des contrairement ak ki nga xamante ni moom la doon dóoreel mu di Franc dafa ni ñàbb dafa ñor xomb. damaa bëgg ngeen xool combat bi ah. dafa Franc bu ñëwee ci làmb ji ba tey toogut mi ngi nekk ci combat bi nekk ci biir combat bi di jaabante di daw Ama gisuma ko mu daw benn yoon lépp ci combat bi da ko sangoo gàllaaj Ama deful échauffement échauffé wul Ama lépp gàllaaj la ko sangoo lépp ci combat bis bu mel noonu bis bu toll noonu Ama li ko daan xam nga lan la baaxoo ko daan ak ñàkk nekk mbër neewul doo mbër ñàkk nekk mbër neewul doo bëre ñàkk nekk mbër mooy il faut nga am vigilant il faut nga am jikkoy mbër
jikkoy mbër da ngay caay-caay jikkoy mbër du affaire bandi jikkoy mbër du affaire gain jikkoy mbër du affaire naan sàngara jikkoy mbër du affaire jikkoy mbër xam nga mooy luy jikkoy mbër il faut nga xam ne man mbër laa jikkoy mbër laa yor doo wóolu mindeef ci àdduna ama li ko daan mooy xolam bu rafet li ko daan mooy wóolu ñëpp ci àdduna looloo daan ama li ko daan xol bu rafet a ko daan ubbi boppam mbër du ubbi boppam yaatal boppam mbër du yaatal boppam wóolu ñëpp mbër du wóolu ñëpp mbër da ngay yor jikkoy mbër da ngay xam ne man mbër laa jikkoy mbër laa yor du ma lekk kër jàmbur du ma tëdd kër jàmbur doo fanaan kër jàmbur lu ma guddi sama kër lay fanaan mbër loolu lay def ama xol bu rafet a ko daan ak ñàkk nekk jikkoy mbër dooyu mbër nag teewul nga nekk dooyu mbër mais ñàkk nekk jikkoy mbër looloo daan ama bés bu toll noonu ak lu mënti doon ama waru koo ñàkk ak lu mënti doon ci àddina waru koo ñàkk ama warul ñàkk bés bu démb bi waru koo ñàkk ci àddina ak lu mënti doon ci àddina ama warul ñàkk bés bi mais lan moo tax nga ne waru koo ñàkk mu doon bëreeg ndaanaan lu toll ni Franc ak lu munu doon ndaanaan ba gën a doon ndaanaan Ama Baldé bés bu toll noonu waroo koo ñàkk bis boo xam ne bis Sénégal ama buy bëre Pikine marché Zeng képp ku doon jaay yére day jeex parce que moom moo am loolu Eumeu Sène amu ko Boy Niang amu ko Mor Fadam amu ko Toa bu jot amu ko Tyson amu ko Cheikh Mbaba amu ko Souley Top amu ko moom rek la ko yàlla may buy bëre yére jeex tàkk amu kenn buy bëre moom rek moo am buy bëre képp ku jaay yére ci àdduna yére day jeex Europe dañuy commande ay yére ñëw kenn ko am ci àdduna moo am ama boo jooyee nit ñi jooy boo daanoo àdduna daanu soo daanee àddina daan soo reetaanee àddina reetaan ni la yàlla may dafa mel ne xamoo yow li la yàlla may lan la ama bu ñu naxante dama yow laa gën a bëgg ci àdduna à part lamb yow laa gën a bëgg man dama laa bëgg parce que sa yërmande ak sa bëgg nit ak sa xam nit moo tax ma bëgg gi ma la bëggee ma ko mindeef kuy dox ci suuf ci àdduna ci affaire lamb mu nekk cadre lamb sama dama laa bëgg yow parce que sa yërmande sa personnalité sa sutura moo tax ma bëgg la ak loo am partagé ko moo tax ma bëgg la ama mbër nag boo tolloo foo xam ne nit ñi da laa bëgg yow yaa war a am vigilant xam yaay kan war a ubbi sa bopp ñëpp ku ñëw fréquenté la ama fi nga toll ci mbër wax da ngaa war a sévère sa bopp xam ne yow mbër nga dooyu mbër nga te jikkoy mbër il faut nga yor ko il faut nga am jikkoy mbër nag du ci caay-caay du ci yëf ju bon du ci tux du ci naan sàngara du ci génn du ci déedéet jikkoy mbër xam nga lan la yow yaay vigilance sa bopp yow mi nekk mbër sax yow war a wóolu sa bopp yow bay wóolu mindeef caat na xool ama ñi ngay sotti gàllaaj kenn da cee lisit nit ki nooy sottee gàllaaj mbër te lisitoo yow war a jël biteel bii daan sotti ko biteel bii daan loolu li ñàkk lisit la nit boo koy sotti gaay day fekk nga lisit xam ne kii li ma koy sotti gaay lan la ama ñaata biteel la sangoo ci lamb ji ay 60 biteel Franc 6 biteel la sangoo dar ko ci 6 biteel yi parce que lisit la ko daanee lisit la ànd ak moom xel mu dal la ànd ak moom Franc ba lamb ji commencé yëpp day échauffé wu ama échauffé wul benn yoon lu topp ci gàllaaj daanatul kenn gàllaaj daanatul mbër nit ki boo koy sotti gaay day fekk nga lisit yow war ko sotti gàllaaj bi daan sotti ko gàllaaj bi daan nit da ngay ànd ak nit ku lisit nit da ngay ànd ak ay nit ñu lisit pour mën a daan ama yow sunu mbër nga ñun da laa bëgg la boo tey man démb ba tey lekkuma ak ma suul sama ndey yére ma soloon démb ba tey moo nekk nii ku ne xam ne ni man damay sol 24 yére te toile laa sol tàngaay gi may bëgg a rey mais mënu ma koo summi parce que dama am naqar li ma sol ni toile la ci biir setin la lii setin la ma sol tuwee sama yaram bépp a ngi ñàkk mais mënu ma koo summi ndax naqar moo tax summi ko ku xam ne sama yére baa ngi mel ne piscine sama yaram baa ngi tooy xepp mais naqar moo tax mënu ma koo génne boo tolloo nii ci làmb da ngaa war a xam ne yow nekkatoo nit ku ndaw ci làmb nekkatoo yow mbër nga da ngaa war a am jikkoy mbër nga am jikkoy di contact surtout contact del ak lu mën di doon del contact yow ak lu mën a del contact yow na contact nekk sa lekk nekk sa xëdd nekk sa lekk nekk sa lépp na contact nekk sa lépp del mbër da ngay contact soo bëggee daan contact da ngay contact ñaari contact ci la am ñàkk contact ak ñàkk estaf bu baax a baax ama ñàkk estaf bu baax a ko daan chaque fois damay wax ci loolu ñàkk estaf a ko daan ama buy dem Casamance da ngay mbër bi muy bëre di nga xam ne mi ngi Casamance waaw parce que ay vidéo mi fi wute bari ama bu jàddee koñ bi dina xam ne mi ngi koñ bi léegi bu waree saraxe nàkka mbër moom yëg ne day saraxe nàkka day saraxe nàkka bu waree saraxe kew avant mbër bi di ko saraxe am ay mbiram siiw naan mbër moom saraxe kew munoo saraxe woggu mbër moom bu xam ne woggu ngay saraxe woggu lay saraxe woggu ñu daje woggu ñooy daje rek mbër gàllaay yëppee dajandoo benn yoon léegi xam lu leen daan physique ak doole ak kattan ak nekk mbër ñàkk mbër ko daan njërmande moom moo ko daan wóolu ñëpp a ko daan
gëm ñëpp ko daan mbër du gëm ñëpp du wóolu ñëpp mbër wóolul sa bopp kese te sa bopp sax jotu ngoy wóolu 100 pour cent parce que affaire lamb la affaire mbër la kenn bëggul kenn ñi ngi àndal ñu presque bëgguñu la sa succès lañ bëgg sa xew lañ bëgg loo am te ñoo dàqa fen ci àdduna war na koo saraxee gàllaaj bi ñu jox ko 100000 war nañ koo saraxee ci gàllaaj bi jox ko 200000 tey ñoom duñ ci def lenn Ama dafa nekk nit na ko sarax rek ci làmb ji nit ñaa ko utiliser ci kawam te xamul nit ñaa ngi utiliser ci kawam yërëm leen ko bu xamul ngeen dimbali ko bu xamul ngeen taaj ko yedd ko li ñu dal démb musuma am naqar ci àddina li ñu Ama teg nit musu koo teg nit ci àddina man personnel démb billaahi wallahi wa taala soo mënoon rey sama damay rey sama démb am naa lu ma neexu parce que fi ma dëkk fa la mooloo dëkk li may wax damaa bëgg ngeen teg ko seen xool ngeen fi ma nekk ngeen nekk fa ngeen xool chaque jour soo gisee may kaas chaque jour damaa xam li may daj bu làmb ji jeexee parce que Franc réew na ñi mi àndal réew nañ ñi mi nekkal réew nañ ñi mi nekkal baaxuñu ñi nekk duñ ay nit Franc day gën a réew tey Franc ginnaaw suba day gën a réew amuñu droit waxati ci moom amuñu droit waxati ci ba réewam dem day gën a yokk Modou Lo tamit ñoom ñëppay gën a réew moment bi yaa ngi tooñ Modou Lo de non damay wax lu sérieux non déglu ma faw ma damay wax lu sérieux parce que nag dama am lu ma métti faw ma waxuma yaa ngi tooñ damay wax loo xam ne moo nekk sama xol non sérieusement daa am loo xam ne moo nekk sama xol nañu Ama yërëm li mu am ci làmb amul benn xale bu ko am ci làmb xoolal Pikine démb amul nit ku reer des fois duñ añuñu parce que dañ koo Ama li mu dañ koo ñeewantal parce que baa xam lan ni ko nit ñi bëggee yërmandeem la ko nit ñi bëggee fonk nit la ko mbër ne ko nit ñi bëggee mais mbër nag yooyu yëpp boo ko amee yow nekkoo mbër yow mbër da ngay am caay-caay da ngay am jikkoy mbër da ngay am jikkoy mbër normal doo wóolu kenn yow wóolu sa bopp te sa bopp sa bu ko wóolu 100 pour cent nga xam yow lan nga. mais Pawlish est-ce que mentalement Ama Baldé pare woon na parce que na xaaral ma ñëw. moo la gën a pare mentalement Ama moo jël làmb ji kenn jëlawu ko moo bëgg làmb ji kenn bëggaloo ko léewtoo na dóor na mental mën tawee si loolu Ama li ko daan ñàkk estaf moo daan Ama nit booy sotti ni gàllaaj da ngay fekk nga lisit munoo ànd ak ay ñun lisitul wala sotti gàllaaj bii daan sotti la gàllaaj bu lay daan yow mënta am ci àdduna binteeli ku leen di sotti mu ne laa sotti te boo sotti la lu lay rey te xamoo lay rey lan la mbër da ngay am estaf mbër da ngay am ñu nekk sa ginnaaw ay mag na nekk ci ay ginnaawam ay xale mënu ñoo daan combat Franc 6 biteel la sangoo 6 biteel la ko daanee benn xaaw bu ruus la tax ci kii ak ñaari pitax Ama indi 60 pitax téeméeri biteel téeméeri gàllaaj téeméeri yu xonk loolu daanatul mbër gàllaaj daanatul mbër xam luy daan mental mooy daan mbër ak xel mu dal mooy daan mbër mun Ama na xam ne ñun dañ koo bëgg nga xam ne ñun dañ koo fonk nga xam ne dañ koo yërëm Ama su waree dem Casamance léegi ñu vidéo ko Adama yi dem Casamance Franc jiitu ko ci Casamance bu waree dem Risatol Ama vidéo ne ko mi ngi dem Risatol Franc jiitu ko Risatol su waree dem Tamba Franc ngi Ama ngi dem Tamba ñu fekk ko Tamba bu ñu dajee Risatol bu ñu dajee Casamance bu ñu dajee doole moo fay génn ak dóorante ak mental ba ak nelaw muy nelaw di nelaw surtout Ama nay nelaw boo gisee ser na Ama yi nga xam ne nelawul ay sernam génn na Ama ay sernam génn ay sernam rek Ama ser na ni ci làmb ji ay sernam kese lay ni ci làmb ji ak fecc ak bàqu nit ñi nag bu la bëggee da nga xam nit ñi da laa bëgg nooy bëree avant combat ba ne suba la combat ñi génn ay paaka loo xam ne bésu mbégte la bésu jàmm la ngeen di paaka di xeex ak loo war a wuti nooy xeexee génn loolu moo jeex ci àdduna ay deretu Pikine ay tas loolu amatul ci combat ay tarkinda ay non bëret ñu dóor seen loxo bi bii lay dóor bi lii moo deret bi ba deret bi sax du wayeti 1 2 3 ñu dóor nii loolu amatul ci àdduna amatul affaire bande amatul ci àdduna Ama nañ ko encadré moo xam ne dooyu mbër la na xam ne mu jikkoy mbër la mbër du am tilim mbër du tëdd ci benn neetar mbër du lekk bu neex mbër du tëdd bu ne Ama da war a xam ne mbër la daa war a xam ne ñun bu daanoo ñun ñëppay daanoo amul kenn ku bég Serigne Mor Thiam bégul Ndiaga Oro bégul Del Piero bégul Ifra bégul Aline Fall bégul agité tàgg bégul Cheikh Mbacke bégul man moo xam naa ni sama lii ma sol toile la mi ngi tooy xepp ci biir dem ba tey laa ko sol stress moo tax ma sol ko sama yaram baa ngi tooy xepp maa ngi mel ne ku dugg ci ndox te tàngaay gi may bëgg a rey mais mënu ma ko sumi nag xol bu tàng sama kawas yi moo raw toll kamameer na mënu maa def lenn ci àddina xol bu tàng Ama na xam ne ñun dañ koo bëgg na xam ne dañ koo bëgg
nit ki bu la bëggee da nga war a xam loolu nga am ci koy mbër di entraîner di contact Ama xoolal Tapha Naar lekkul dem ba tey xoolal Tapha Naar lekkul naanut nañu Ama nañu xool estafam nañu xool moom lan la lu nekk ci biir lan la bu dee da ngaa feebar nga def faju ji bu dee da ngaa feebar ñu jàpp la da nga yóbbu la nga faju bu dee da ngaa feebar nga dem faju ba wét soo ko ñëwaat yaa ngi ñuy teg naqar yaa ngi ñuy bëgg a rey yaa ngi ñuy rey te mënuñu laa bàyyi man duma la bàyyi dama laa bëgg boo amoon 60 défaites dama tey laa la gën a bëgg parce que li tax bëgg la sa yërmande soxla bu rafet moo tax bëgg la amul kenn ku lay bëgg tey boo doon bëriwaat suba yow lay faralaat suba nit nag bu amee loolu ci nit da ngaa war a xam ni ñu doon laa bëgg Pikine gépp ñëpp la faral mais ñàkk estaf Ama wutal estaf bu tranquille wutal estaf ñoom mënoo nit di la sotti galaaj te lisitul nit bu lay sotti da ngay fekk lisit war na mën na la sotti sa bitéel bu lay rey te xamul wala sa mën a dem ñàkk lisit mën na dem sa bitéelu franc sotti la ko yow bu lay daan parce que ñàkk lisit du xàmmee bitéel yi nit da ngay lisit da ngay lisit non ndam moom ku ne mbër moom ku boo amee bëri loolu neex waxal mais nit da ngay lisit munoo war a sotti nit galaaj te lisitoo bitéelu franc moo koy sànni nga foole bitéelu Ama la bitéel ba koy daan sotti ko Ama daanu ñàkk lisit moo tax mbër da ngay ànd ak ñuy lisit Ama ñàkk du dara am nga doole bi am nga kattan bi am nga fit bi am nga sañ-sañ bi xam nga loo amul lisit man nga amul àndal ak ñuy lisit àndal ak ay lisit man Franc bitéel boobu ñu sànni ci suuf ñu sotti la ko bitéel bi lay daan la Franc ko sotti léegi nooy ànd ak mbër ku lisitul yow war a bitéel bu lay daan ñu sànni la ko nga foog ne bitéel Ama la sotti la ko nooy daanee waaye wasalaam. mais Pawlish waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.